dëgg la nag kenn du ko gis kenn mësu koo gis te kenn du ko gis amul yonent amul malaaka ku mas a taxaw yàlla taxaw di wax ak yow amul yàlla kenn du ko gis il est inaccessible il est inaccessible et son inaccessibilité qui représente la sécurité du monde, la sécurité de toute la création, parce qu'il est inaccessible. bu ñu jotoon ci moom ba léegi sàkkal ko pexe maa la ko wax mais il est inaccessible mooy exam dimension exam loolu la kenn mësul taxaw ne taxaw naa maag yàlla ñu wax amul yonent ba amul malak il est inaccessible loolu moo tax mu tudd exam lu tax mu tudd exam yonent bi parce que yonent bi il est incorruptible physiquement moralement kenn mënu ko corrompre loolu moo représenté la sécurité de sa communauté mais jullit bi kenn mënu ko détruire il est indestructible moo tax fa lillahi l-izza wa li rasuli l-izza wa lil mu'minin l-izza fa lillahi l-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin waaye nee na mag muy ayoon ne ne boppam du xam loolu mag muy aayoon nen ne boppam du xam loolu nga tëdd rek ñu di ko jox laa xam muy lekk yoonam nekku ci waaw loolu moo nekk